xam naa âge bi la rek parce que là j'ai 32 ans xam naa rek si suñu xeet booy màgg da ngay jeex loolu kese la man dara du ma yëngal gis nga guddi su ma gisee di seetaan film am ñu toog guddi di jooy sàngoo seen mbàjj man maa ngi xool marque mbàjj bi fu muy jaayee pour ma am ci su guddee ma sàngu taal sama clim sedd bi damay taal clim yor sama téléphone yor sama iPad taal sama machine xam nga kon dara yëngalu ma man ci yooyu laay dox man ne boobu moom déjà quand tu me fais du body shaming wëri naa la ci réseau yi da ngay tontu. damay dem non tontu. soo amee fitu fekk ma sama biir kër bëgg ma wax lu ma naqari man boo ma teree nelaw yow sa insomnie ci lay commencé ci àddina. mais da nga am répondant loolu. si xale la. fi nga yaroo li ma nekk ndar-ndar moo tax ak waalo waalo. loolu la xëy na ndar-ndar laa te mënuma aw ma répondant. yaa ko wax léegi damay jooy. parce que man nag jooy lu ma kenn. fii ci réew mi. jamais. ma jooy nga toog di reetaan pour lan sa yaay moo ko liggéey sama yaay man falay la yow malikaan jamais je vais jamais te laisser nga nekk ci jàmm man ma nekk ci safaan. pour donc da ngay rechercher ku la wax commentaire bu négatif. non man tu viens me commenter je recherche sur toi je viens je te flanque 2 mots après nga dem bàyyi ma toog soo ko defee 10 personnes dinañ xam ni kii ragalul amul lu muy rus pour wax la parce que internet mbedd la. du ma nekk ci live di tontonteeg nit du ma taxaw di wax lu ñaaw du ma saaga ndey kenn parce que je suis bien éduqué. te sama yaay nit la boo xamante ni xamul coow xamul dara te lu ci bëri moomuma sama bopp man sama genn wàll man ak samay xarit ñoo ko moom li ci des sama yaay ko moom ndax maa moo ma jur. donc am na yu bëri dama koy xool ak fi ma bokk ak ñu ma entouré loolu kese la. d'accord. mais réseau yi sonal nañ la di acharné wu ci yow et tout. maa leen di may contenu c'est normal. événement day am ma dem fa jël image yu leer nañ xam nga dama mën nag. ngay jël ñu la neex di bàyyi ñu la neex. comme lan comme ñan